أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk alxaybu tv ñu ngi leen nuyu di leen ziara di nuyu waa internet bi yëpp rawat na àdduna di ñëw tey incha allah suñ émission bi nga xam mooy njëriñ kese di wax ni ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di alxaybu tv bu leen fàttee bés cloche notification bi rawat na commentaire ak partage yi waaw ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax tey nag dañ leen indiloon émission bi nga xam ni diggante baay ak doom la waxtaanu baay ak doom lenn ci ndénkaan li nga xam ni baay bi da ko doon dénk doom ji ndax njort na ni jamono ngi ci kanam
xale yëg ci kaw du gis dara waaye mag dina taxaw di gis lu sori lu ñëwagul xale yëg ci kaw kaw te du gis dara kon baay ji li muy wax ak doom ji di ko xamal xëy na mu ngi ñëw ci kanam te xamu ko te baay ji nee na doom ji wóorul lii may lay wax ma fekkee ko ndax gëm naa ni xam na yàlla xamal na ma ni yaa may gën a gudd fan ñi dëkk yooyu nag dañ ci ñu bàyyi ci xel bu baax a baax waa Alxayri TV muy Ngor Gorée Mermoz Diamaguène xam naa dañuy yem ak yéen fii ba beneen numéro incha allah su ko defee suñ ñëwee gën leen tekki diggante baay ak doom ji ci ñeenti dëkk yi nga xam ne moom la bàyyi di waxtaane ak doomam ak njariñ yi nga xam ne moo ci war a am ak tekki bi ak lu ci nekk lan moo ko waral ba bàyyi bi toog di sax doomam dinaa ko Mermoz Gorée Diamaguène Ngor bu ko defee dañuy yem fii ba beneen yoon incha allah bu ñu ñëwee gën kaa yaatal salaamaaleykum wa rahmatullah waaye ñu ngi leen di ñaanat ñu ngi leen koy ñaanat bu baax di wax ni bu leen fàtte abonné ci seen bii di Alxayri TV ndax nekkul seen bi lu lay xalaat loo rek te nekkul lu seen bi nga xam ni njëriñ kese moo ci nekk lu ci jub ci yàlla lu ci dëng ci ñun la asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh